yàlla yàlla dolli ñu sutura yàlla yàlla dolli ñu jàmm yàlla yàlla dolli ñu tawféex ci zahir ak ci baatin ndax li may faral di wax doomu aadama moom waxtu wu xasee wax la muy wax nekk ak ñaan te ñaan nga ëmb sutura ak tawféex rek ëmb na lépp luy nit di wut ci àdduna ak lu muy ragal ci àdduna di ko muslu ak lépp lu nit di wut ci alaaxira lu muy xëcc ak lu muy muslu génn ñaari baat yooyu kon nag yàlla nañu yàlla defal sutura defal ñu tawféex zahiran wa batinan di ñaanal yàlla way tawat yi yàlla yàlla saafara leen yàlla delloo leen ci seeni sago booleem ñu nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe ak soxla yu taxaw yàlla rek moom moo ca man dara doomu aadama moom lépp luy soxlaam yàlla rek a ca gaaw kon nag sukkandikul ci yàlla te jaar ko ci buntam ñaan te nga xam ne keneen koo mën a taxaw di ko wax sa soxla te ba fi yàlla dëgg-dëgg xamuloo li xew moo tax nga gis mag mu baax ma waxoon ne fala budda min sakwa ila allahi turbati fama liya ghayra allahi jabiru kasrati wa qar'iya baabal xayri ya rabbi lam yufit lizaka sharafna nahwa babika widhati loolu rek mooy li am li mu wax rek mooy dëgg beneen bunt boo mën a taxaw budut ci buntam yàlla du la jariñ wala bu la joxee tey subaa mu ne dafa soof yàlla nag boo taxawee ci buntam di ko laaj fii ba déwén mu di la gën a bëgg di la fajal say soxla kon nag kuy laajal yàlla ñaan yàlla lu am solo la bés bu jot ñu wax ko bu ko soxla rëy bu ko soxla tuuti ba nga ne jaru ko bu mu rëy itam ba nga ne jarut may sonal sama bopp soxla lu mu rëy bu ko yàlla yombalee mu mujj tuuti waaye soxla lu mu tuuti bu ko yàlla jafalee mu mujj rëy kenn mënu ci dara kon nag nañ ñaan suñ soxla yi yàlla borom bi subhanahu wa taala royee ko ci yónnante yi gis nga yónnante yàlla adama alayhi salaam keroog ba nga xamee ne yàlla nee na ko aljanna ngoog yaag sa soxla yaa aadamu uskun maanaam yow aadama ci sa bopp dëkkal uskun anta wa zawjukal janna waaye nag fala taqraba hazihi sajara bu boobaa fa takuna min az-zalimin aljanna ngoog doo xiif doo mar doo fay courant doo fay ndox doo fi dégg lu la naqari doo ko fi gis yow yaag sa soxna dëkk leen ci biir aljanna jooju nga xam ne alquran wax na ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf yàlla ne aadama jëlal lépp yaag sa soxna ba mu des garab gi baal leen ma ko fi saytaane ma nee leen ne leen dara nekku ci nguur gu sax rek la bañ ngeen am danaa la tegtal garab goo xam ne boo ko lekkee da nga am nguur gu dul jeex wa mulkin laa yubla ma ne aadama bañ mujj laal garab ga yàlla na leen ihbita minha jamian boo demee ca suratul baqara moom ngay dégg yàlla di ko net naan ko wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin bawoo ke leen aljanna da ngeen wàcc ci suuf war faa dëkk ab diir nag door a dee su boobaa nag ci ngay xam valeur li nga amoon bëri na loo xam ne fekk ñàkkoo ko doo ko xam bëri na lu la yàlla may fekk nekkoo ci jafe-jafe doo ko xam moo tax aadama bi mu bàyyee ko aljanna ñëw ci kaw suuf ci lay door a xam lan mooy xéewal gi nekkee woon ndax àdduna balaa lekk daa liggéey lépp lu mu soxla coonoo koy jiitu pour mu door koo am waaye gis nga lan moo tax yàlla jéggal ko ñaan ci rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin booba rek bam ñaanee loolu rek ci la ko yàlla jéggal yàlla baal ko toppatu ko dara gis nga yonent yàlla ibrahima alayhi salaam nga xam ne mboolem kuy wut tawxiid ibrahima da nga ko roy moom tawxiitam yàlla joxoñ yonent bi ci alquran na ko royal ibrahima wattabi millata ibrahima anifan lu tax mu ne ko wa ma kaana min al musrikin ba yahudi ne ñoom ñoo moom ibrahima nasaraani ne ñoo moom ibrahima yàlla jël ibrahima jox ko ci nit yi la tax mooy wa ma kaana min al musrikin ma kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana anifan kon ibrahima wa samaakumul
muslimina min qablu nga xam ne képp kuy wut tawhid Ibrahima mooy sa royukaay moo wéetal yàlla wéetal gu set wecc wéetal yàlla ci bakkanam wéetal yàlla ci njabootam wéetal yàlla ci alalam dara doxul diggante moom ak yàlla te ñett yi day dox ci diggante nit ak yàlla moo tax yàlla ne ci alquran yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaati ahadakum al mawt fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin Ibrahima loolu danu ko doomam doxul diggante moom ak yàlla alalam doxul diggante moom ak yàlla bakkanam doxul diggante moom ak yàlla kon wéetalkatu yàlla la woon ba yàlla tànnal ko maqaamaab xaliil mooy lu mu laaj yàlla jox ko Ibrahima nag ba muy ñaan dafa ñaan lu am solo yàlla may ko ko ci rabbi ij'alni muqima salaati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal lu mu ca teg du'a yi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma mën a saxal julli waaye boo ma baaxalee ba ma baax maa ngi lay ñaan nga tofal ci sama njaboot te yow yàlla lépp lu ma la ñaan yàlla nga ko nangu yàlla nangul na ko ko de Ibrahima baax na njabootam baax nañu loolu la ko yàlla may mu jëlee ko ci barkeb ñaan gis nga yonentu yàlla Yunusa keroog ba nga xamee ne woo na aw nitam ba sonn toppuñu ko mu daal di mujj jéppi leen daal di war a gàddaay waaye gàddaay ga amu ca ndigal ba mu duggee ca gaal ga ñu dem ba ca digg ndox ma gaal ga commencé di gam-gamle booba ci seen jamono waxtu wu gaal gi defee noonu rek xam nañ ne am na ku nekk ci biir gaal gi ku daw sangam wala koo xam ne nekkut ci yoon ñu wantale rek bant ba dal Yunusa ñu ne ko nag kenn nit dee moo gën gaal ak la mu dee kon nag yow dañ lay sànni ci biir géej gi te ñun doxi suñ soxla ba ñu ko jàppee sànni ko ca biir jën wa daal di ko wan na yàlla jox ndigal jën wi mu wan na ko yàlla na ko du añ du reer du ndekki dama la ko dénk teel ma ko gis nga biir jën woowa boroom xam-xam yu bari nee na def na fa ñeen fukki fan ak benn waaye yónnante yàlla Yunusa lan la saxoo woon ba yàlla muccal ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ndax gis nga baat boobu lu muy gàtt-gàtt dafa boole ñett dafa boole tawxid dafa boole istighfar boole ñaan boo xasee wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yow def nga ponk bu ñuy wax tawxid def nga istighfar waaye ñaan nga moo tax mu am doole njàqara gu nit mën a nekkee bu ko saxoo yàlla génne ko ci ndax xam nga koo xam ne aw jën la wan na woowa jën weneen jën war na ko ci lenn ci waxi borom xam-xam yi ak géej ak biir lëndëm ak biir géej ga waaye mu saxoo loola ba yàlla wax ci alquran ne walaw la annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun Yunusa day bu ma sabbaalu toon dellu ci man ñaan ma man yàlla pour mu muccal ko ne ko noonu dana des ca biir jën wa ba keroog yawmal qiyaam kon Yunus li ko génne ca xat-xat yam nekkoon rek mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin kon njàqare boo mën a nekkee soxla boo mën a nekkee aaja boo mën a nekkee takkoo ko boo demee ci borom xam-xam nag mën nañ la caa joxi lim loola man xaw ma ca dara waaye gis nga yonent yàlla Muusa nekk ab yonent boo xam ne bu yàlla màggal la bu yàlla teddal boole ko ci ulul azmi min ar-rusul moom itam gis nga keroog ba ko yàlla yónnee moo frère am ba Haarun ñu war a dem nag pour wax ak nit ñi ci njiital Firawna gis nga ba muy dem ak dafa ñaan yàlla rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli moo tax nit ñi ñu bëri dégg nañ ko ba topp ko ba Firawna mujj fippu def ko noonu di xeex ak moom gis nga yonent yàlla Nuuhin moom itam histoire am wax nañ ko waxati ko bokk na ci yonent yi gën a sonn ci seen ak yonent ndax toroxal gu ne def nañ ko ko métital gu ne def nañ ko ko woote bay bëgg a dee nit weddi la te balaa dee dana indi njabootam ne leen kii lu mu wax du dëgg bu leen ko gëm waaye gis nga moom fa mujj rek mooy ñaan yàlla rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat moo tax yàlla muccal ko muccal ña gëm ñëpp yonent yàlla Suhaybu ak boppam ca Madiyan moom
itam loolu la ñaanee woon ci boroomam pour yàlla xettali ko ci ay nitam ci baatab rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul fatihin yàlla daal di ko defal tawféex ca la nga xam ne moom la bëggoon. yonent yàlla ayuba nga xam ne ku mas a feebar ci àdduna war nga koo mën a muñ ndax yonent yàlla ayuba nattu ba ko yàlla tegoon ba léegi yàlla tegaatu ko nit ndax yàlla nattoo woon na ko feebar nit ñi di ko daw ñëpp bàyyi ko mu amoon alal lool mujj ñàkk lépp nga xam ne dafa mujj tumuranke ci àddunaam ndax mboolem ñu ko jege woon dañoo mujj dem sori ko waaye lu feebar ba di métti métti caalitut mu dellu ci yàlla gëm yàlla doyloo yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di xëy ne rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin yow yàlla man day lor laal na ma te yow xam nga ko yow nag yaa gën a mën a yërëm way yërëm ña kon maa ngi xettali ko ci yow nga yërëm ma lu ci yàlla teg fa kasafna bihi wa fa kasafna anu maa bihi min durin wala fa kasafna maa bihi min durin bokk yaa ngi dégg ba mu waxee loolu rek yàlla teggal ko feebaram daal di ko jox solution wax ko na muy def mu def ko rek feebar ba daal di dem wan ko gannaaw. gis nga yonent yàlla Yuusufa moom itam bokk ci yonent yi nga xam ne yàlla da leen a teg nattu ndax xisaam ñu bëri xam nañ ko xaj na jamono dana ñëw ñu egg ca fam jaar ak ay mbokkam ba yàlla indi ko mu nekk buur ci biir Égypte ijaal ni ala xazaa'inil ard inni xafiisun alim waxoon nañ ko ca jamonoy élection ya bu ñuy tànn nit loolu rek lañ ko war a tànnee dañ tànn képp ku ñuy tànn koo xam ne mel na ni Yuusufa waxut am naa xaalis waxut am naa ni dafa wax ne inni xafiisun alim xam naa ni may doxalee réew mi te danaa sàmm alali réew mi dara du ci yàqu wa min hazal batta wala Yuusufa sadiq ci loolu rek lañ ko fale mu nekk buur waaye gis nga moom li bi nga demee ba nga xam ne yàlla def na ko mu nekk ab yónnant mu sant yàlla dafa ñaan yàlla li mu bëgg pour yàlla defal ko ko anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin d'abord na ko yàlla rey muy jullit waaye na ko yàlla boole ci ñu baax kon moom loolu la ñaan yàlla def ko yàlla defal ko ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy sangub li yàlla bind seen ñaan yépp mu tënk ko ci ñaari baat rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar jeex na. gis nga li Adama wax li Ibrahima wax li Yunusa wax li Musa wax li Noohin wax Suwaybu wax ko Ayuba wax ko Yusufa wax ko ak yeneen yonent yu mën a limanut ñoom ñépp liñ mën a wax yépp yonentu tënk na ko ci ñaari baat yooyu moo tax li mu waxoon ne man dañ maa jox utiitu jawaami'ul kalim moom mooy dëgg kon yonent yàlla Muhammad ñaan na yàlla may na ko lam ñaan moo tax yàlla na ko walal axiratu xayru laka min al ula maa la teral ci àdduna waaye nag xamal ne ëllëg yowmal qiyaam la ma lay jox moom mooy gën li ma la jox ci alaxira ndax wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danaa la jox ba nga gërëm kon yonent yaa ngoog ci gàttal mënoon naa laa indil ñeneen ñi ci des ñëpp fu mu ñaan lam ñaan ma wax la ko pour wax la ne la ne yonent yi sax dan doon ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala xoolal ko mel ni yonent yàlla ayub innama asku basi wa usniya ila allah sama njàqare sama xat-xat ak sama jax-jaxe dinaa ko jàmbat jëme ci yàlla mais dama ko jàmbat jëme ci ket kon fu waay mën a nekk na nga xam ne yàlla ku la jege na loolu la waaji laajul yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla dafa sori ba dañ koy joor wala dafa jege ba dañuy deyaaleeg moom abaidun fa yunaadihi am qaribun fa yunaadi ak fa yunaadi dafa sori ba dañ koy jooram dafa jege ba dañuy deyaaleeg moom lu ci am yàlla wàcce alquran ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun kon nañu ñaan yàlla naka jekk mi ngi fi buntab ñaan du tëje waaye nag dafa am jamono yum gën a gaaw xam nga bu bëccëgee robinet yëpp dinañ xelli waaye du am doole ni mu war a amee doole waaye am na waxtu yooyu jóg ci guddi soo ubbee sa robinet da nga xam ne ni muy xelli ci guddi gi moo ëpp doole na muy xelli bëccëg lu tax heure boobu dafa fekk yoon yëpp fat
waaye bu guddi jotee day fekk robinet yu bëri tëjee boo laajee rek ndox mi day doy day gaaw gis nga asamaan si noonu la mel bu bëccëgee circulation bi dafay bëri tu na ni boo jëlee tëli bi bëccëg gi sareet yeeg jagartaa yeeg nit ñiy dox ak marché bi day xat waaye boo bàyyee ba guddi sori nga jóg kenn du la xatal bunti asamaan noonu la mel bu bëccëgee mën naa am ñii dem day bëri waaye boo bàyyee ba suuf sedd rawatina sulusul axir min al layli 3h30 4h nga jóg yeesal sa njàpp def sa ñaari rakka yaa xam la ngay jàng man xaw ma ko sàllal sa loxo ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla du delloo sa ñaan mukk na nga ko gëm rek tam dëggu ci yow moo tax yàlla ne buñ ma laajee ci sart la wax buñ ma laajee rek ma jox leen kon nag bu boobaa nag lay tax yàlla wuyu leen ragalal yàlla laabal setal jubal sellal nga laaj yàlla yàlla wuyu la yàlla ku ko ñaan mu wuyu la kon moom laa wax ne naka jekk bu tab ñaan yàlla tëjewut waaye nag jamono yi ñu nekk la ëppee moo tax gis nga yonent yàlla yaqub bi nga xamee ne doomam yi dem nañ ba biir ba toj xam nañ ne yuusufa liñ ci waxoon yëpp amut dañoo ne yow yàlla jéggalul ñu suñ borom mënoon na leen a jéggalul fi mu taxaw mais dafa wax ne sawfa astaghfiru lakum kon am na waxtu wu ñuy xaar wala am na bés bu muy xaar kon nag xam waxtu yi xam bés yi xam jamono yi lu am solo la jamonoy weeru koor fukki fan yu njëkk ya fukki fan yu ci digg beeg rawatina yu mujj ya rawatina fan yu tool ya nga di ca dakk guddig laylatul qadri tey ñaan yàlla waaye ñaan ga nga di ko dajal ñaanal say mbokk ñaanal say dëkkandoo ñaanal jullit ñëpp su boobaa ñaan googu yàlla dana ko gën a gaaw a nangu su fekkee da ngaa ñaan yow dong moo tax bi ahra bi waxee yonent gannaaw bi xolam seddee ci moom ne ko allahumma irhamni warham muhammadan fala tarham maana ahad yow yàlla nag ma yërëm muhammad bu ci booleeti kenn yonent def na ko ajarta waasiyan yaa ngi xajal lu yaatu yërmande yàlla ñëpp xaj nañ ci yéene ci ñëpp kon nañu ñaan yàlla soxna yu baax soxna si nay ñaan yàlla jëkkër ju baax ñaan yàlla njaboot yu baax ñaan yàlla gudd fan gu ànd ak ngërmandel yàlla ñaan yàlla wér gi yaram xoolal wéradi ni mu jafee wéradi dafa bëri ba nga xam ne fi mu ne nii wér bokk na ci lu gën a jafe koo gis mi dem am na lu muy tawat waaye nag assaafi huwa Allah kii saafara jàngoro yàlla rek la fer bi ngay naan ak garab gi ngay naan ak liñ la sampal ak yooyu yëpp ay sukkandikuwaay la rek pour wut yàlla waaye la cay dugg ba nga wér kooku moom yàllaa ko yor ku feebar farata la ci yow nga dem faju wuti garab waaye yàllaay faj yàlla moomu di faj nag laaj ko wér rek wax naa la léegi yónnante yàlla ayuba bi ka natt ba dalee dafa wax ne rabbi anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin rek fastajabna lahu wa kashafna ma bi min durrin loolu yàlla tëjalu ko kenn kon bu kenn tayal guddi yi ñu nekk guddi yu barkeel la yu tedd yoo xam ne loo tayal balaa ngaa tëdd war ngaa mën a laab yëkkati say loxo ñaan yàlla dooru tëdd waaye weeru koor woo xam ne yow li la yitteel rek mooy ndogu rek bu ndogu jotee nga bëgg a lekk juróom-ñaari lekk yu bokkut bëgg a naan juróom-ñaari naan yu bokkut jox ma nangam ji saal bi ñu lal ko ba mu daj da nga gis koo xam ne mën naa lekk ñetti façon reer yu bokkut yooyu yëpp ab jullit du ko def ab jullit dafay lekk lu yam lu mën a taxawee jaamu yàlla waaye boo lekkee ba na këndëng nelaw ba na këndëng rek kenn mënu ci dara su ko defee nag bu boobaa yu bëree bëri dana la raw koor du rek damay woor ba ngoon jot lu ne ma lekk lu ne ma naan déedéet koor jaanibam ruuxiyan la fexeel roxo gi dund fexeel roxo gi sell fexeel roxo gi am connexion ak borom bi subhanahu wa taala su ko defee di nga mën a jokkoo ak yàlla say cër sawar nga mën a ñaan yàlla wuyu la kon nañu bàyyi yenn yi lu ne nga teg ko yàlla ne wa kulu wasrabu mais wala tusrifu inna allaha la yuhibbul musrifin lamar ji imtinaan la lekk leen naan leen mais bu leen yàq ndax man yàlla bëgguma koy yàq ci lekk nag mooy nga suur rek te bawoo wala nga def loo xam ne wóor na la ne doo ko lekk mu mujj yàqu nga dem tuuri ko day mujj yàqu rek nga dem tuuri ko wala nga mujj di ko tëj ci ay frigo te ay jullit ak lay romb di xiif yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel nañu am yërmande bàyyil xel say dëkkandoo bàyyil xel néew gi doole yi bàyyil xel jirim yi lu ama am solo la waaye
lal naa taabul ba taabul comme niñ koy waxee li la nga dégg ko damaa lal taabul ba taabul xoolal li ma dressé li nga dressé yëpp ci bakkan rek la yem du la jëriñ dara ci yàlla borom bi subhanahu wa taala kon profitoo leen ci koor gi dund yàlla yëg ko ci seen xol di ñaan yàlla ndax occasion la boo xam ne kenn mënut a fëgg dënnam na dina ko amaat amul kenn ku mën a fëgg sa dënn na man weeru koor dana ma fi fekkaat kon nag jàppal na weeru koor bi mooy sa mujjantalu weeru koor taxut mu nekk sa mujjantalu weeru koor mais jàpp gi mooy nga jëfin woowu su boobaa koor gi dina am jeexit ci yow diñ ci am yërmande diñ ci am njëgal diñ ci am mbaawu yàlla waaye jël koor rek def ko ak noos am na ñoo xam ne weeru koor ak noos lañ ko def waaw ak noos koor du pour noos koor pour taskiya bakkan la defar bakkan sellal bakkan wàññi ay gàkk-gàkkam ba bakkan bi mujj feebul batterie roxo mujj chargé ndax bakkan moom maadaama mi ngi chargé rek adduna la lay xiir roxo gi nag maadaama moom chargeur baa ngi koy chargé mu di la buurloo di la yóbbu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala kon nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla yi ci koor bi di julli di jàngal Qur'an di naafila di saraxe istighfar tudd yàlla salaatu ala nabi jokk mbokk di ñaan lépp luñ man su ko defee bu weeru koor di jeex dana fekk ne yéewanoo nga ak yàlla waaye yéewanoo nga ak sa bopp ànd ak ñaan yépp yàlla nangul la ko su ko defee sa lépp gën a baax sa lépp gën a dox nañu ci bàyyi xel yàlla ñu ci yàlla boole dimbale loolu lu ma jaaroon la rek di ci laaya biir sama bopp di la ci laaya biir waaye démb bi ñuy waxtu wi di dab maa ngi woon ak yow ci wàllu wax comme ni nga xamee ne noonu la ko hadiisul qudsi bi doon nettalee mu ne yabna aadam laa yastaqimu diinuka ataa yastaqima lisaanuka wala yastaqimu lisaanuka ataa yastaqima qalbuka wala yastaqimu qalbuka ataa tastahi min rabbika yabna aadam iza nazarta fi uyubi nnaasi wa nasita ayba nafsika faqad ardayta seytaana wa asayta arrahman yabna aadam lisaanuka asaduka in atlaqtahu yakuluka wa halakuka fi tarafi lisaanika foofu lan yeewale woon ak yow gis nga loolu lépp liñ ci bëgg a jàngale tey mooy noppi suñ waxee noppi nag mooy noppi ci lu jaaduwut noppi ci loo xam ne sa yoon nekku ci noppi ci lépp loo xam ne safaan la waaye waxuñ la nga noppi ci loo war a wax waaye boo koy wax nga wax ko ni nga ko war a waxee bul wax mukk pour dépasser bul wax pour tooñ bul wax pour xaste bul wax waaye lii dama ko war a wax naa ko wax ak yar wax koo ki teggin wax ko ak responsabilité la ngay wax bu paree nga noppi loolu lañ santaane su ko defee nga bañ a def rek sa xel na yow lépp lu ñëw war nga caa wax déedéet am na loo xam ne bu jotee sa yoon nekku ca nga maandu ca am na loo xam ne bu jotee danga caa war a wax nga xam lañ ca war a wax nga noppi ko ndax borom taalimu mutaallim moo ko daan wax laa tansayanna sababal kalaam boo demee bay wax bul fàtte lan moo tax ngay wax il faut nga xam wax ji lan moo tax nga war caa wax yow waaye kayfiye bi wa kam wal makaan il faut nga xam ko il faut nga xam ñaata nga war a wax kañ nga war a wax fan nga war a waxee ak naka nga koy waxee kon nga xam ne kon wax lu ñuy natt la lu ñuy waaj la lu ñuy peese la ndax wax kat olof daf ne balu fetal la bu xasee génn gi rek nga xam waaye bu mu xam fu muy àkke ji kon sa wax ji balaa génn xool ko xoolal li may wax bu génnee lu mën a yàq su fekkente ne xam nga ne man lii kat bu ma ko waxee dara luy defar amu ci waaye lu yàq rek la nga bañ koo wax waaye lii kat su ma ko noppi waale gi mooy yàq waaye wax ga luy defar la nga wax ko loolu la yàlla sant yàlla bim na ñoo gën ci xeet yi dafa wax li tax ñu gën ci xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar wa tuminuna billah yéen kat yéen a gën ci xeet yi waaye li tax ngeen gën ci xeet yi mooy digle lu baax tere lu bon boole ko ngeen gëm yàlla ulamaa usul ñu ne ponk lislaam bu doon romb juróom benneel ba digle lu baax tere lu bon lay doon kon képp ku nekk ci ñun làmminam war na cee digle lu baax di ca tere lu bon mu nekk ak jaamu yàlla gu rëy waaye safaan ba leen jël yow da ngay conseil nit suba ba ngoon jot la nga koy conseil dara baaxu ci jiw yaa ko jàpp waaye jàpp la da nga koo war a ba war na ko ne doo moroomam yaa ko faale waaye faalewu la
li muy jaay da nga koo war a jënd yow yaa ngi digle lu bon di tere lu baax lu ko nit ka mën a def yow digal ko mu def lu baax rek ndax kay def lu bon boppam la koy def kon yow bu fekkee bëgg nga ko digal ko mu def lu baax waaye bu ko sant mukk mu def lu bon jullit du digle lu bon di tere lu baax mukk kon sa làmmiñ wi fexeel ba di ci wax lu baax di ci digle lu baax te di ci tere lu bon addiinu nasiha qaalu liman ya rasulallah hadis booba ñëpp xam nañ ko bokk na ca mooy ngay laaye biir nit ki te laaye biir la ci gën mooy fexe bay wax nit ki muy def lu baax di bàyyi lu bon kon làmmiñ benn jumtukaay la boo xam ne jaamukaay yàlla bu mag la làmmiñ woowu ci nga mën a jàngee alquran ci nga mën a tuddee yàlla ci nga mën a def istighfar ci nga mën a nuyu sa mbokkam jullit ci nga mën a wax lu baax ci nga mën a tere lu bon ci nga mën a defar diggante bu yàqu kon nga gis ne làmmiñ njariñam foo ko àpp weesu na ko waaye aw ayam itam foo ko àpp weesu na ko loolu alquran nga koy déggee boo demee ci alquran alam naj'al lahu aynayni la wax tasniyaay lisim wa lisaanan bu mufradal ko wa safatayni nekkaat tasniyaay lisim kon yàlla bi mu tuddee bët da koo tasniya bi mu tuddee tuñ daf koo tasniya waaye bi muy tudd làmmiñ daf koo mufrad benn làmmiñ rek la tudd loolu ci ngay wanee ne kon làmmiñ ndekete moo gën a danger bët moo gën a danger lépp moo tax làmmiñ bu baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu da ngay xool jamono fi mu toll ñaata problème nga fi dégg lu dut ne rek wax a ko yàq wax moo ko waral bëri na ñaar ñu doon ànd seen diggante ba neex lool wax a fa jaar yàqu ko wax ju bon sëy bu neexoon lool wax a fa jaar yàqu ko patron ak surgaam bu juboo woon lool wax jaar fa yàqu ko client ak kamiy jëndee juboo woon lool ci njënd ak njaay bu amee jox ko bu amul mu lebal ko ñuy jëflante bu rafet nit jaar fa wax yàq nit diggante ba yàqu ay dëkkandoo yoo xam ne seqoon nañ lu ne wóolu wonte nit jaaree fa wax yàq kon bëri na looy gis ci àdduna ci problème lu yàqu wax a fa jaar waaye bëri na looy gis mu defaru ci àdduna wax a fa jaar defar si kon kenn ku nekk yow yaay yar sa làmmiñ defar sa làmmiñ ba sa làmmiñ jub di wax lu jub di wax lu baax su ko defee bu boobaa sa làmmiñ am importance ci réew mi am importance ci dëkk bi nga dëkk am importance ci quartier bi nga dëkk am importance ci biir kër gi nga dëkk waaye bul jël sa làmmiñ joyal ko tas kër gi ba mu tasaaroo wax fii wax fee ñaari làmmiñ te yow fekk yàlla benn làmmiñ rek la joxoon benn làmmiñ bi liñ ci war a jàngee mooy ne benn làmmiñ bi ma la jox na dox benn mission mooy lu baax kon loolu nañ ci bàyyi xel nañu yaraat làmmiñ yi defar làmmiñ yi jamono ji wax ji dafa bëri réseaux sociaux yi mi ngi fees del kenn ku nekk di jaay sa morom ne la maa la gën a ñaaw làmmiñ maa la gën a ñaaw làmmiñ ban njëriñ la am ñii di estati di wax lu bon ñii ne ci TikTok di wax lu bon yooyu yëpp taxutoon yàlla jox la làmmiñ daal li taxoon yàlla jox la ko mooy nga ciy digle lu baax di ci tere lu bon di ci jaamu sa borom subhanahu wa taala kon loolu